asalaamaaleykum daleen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk seen Xarala Academy dañ topp suñu vidéo tey dañuy ñëwaat ci lu am solo ku nekk xam na ni jël note lu mënul ñàkk la ci suñu dund rawatina nag ci jamono bi nga xamante ni nit ñi dañoo xat loolu ñu bëri amuñu jot wala ñenn ñi mënuñu di ŋàbbu ay kayit fu mu toll wala ay kaye fépp foo xam ne dañ fay dem wala ñu yore yenn saa yi nga ñëw toog benn jotaay nga soxla bind dara ñëw sa xel ngay ab bi ak feuille mën nañ la may feuille abal la bip nga bind ko pare def ko sa poos mu réer wala nga def ko sa poos ñu fóotaale ko wala yenn saa yi nga laaj foofu ci bërëb ba kenn du am bic kenn du am feuille nooy def sa xalaat boobu nga amoon da nga koy fàtte tey nag dañoo ñëw ci ay application yoo xam ne am solo da lay permettre nga mën a jël note foo mën a nekk moo xam da nga toog si benn jotaay wala da nga toog rek nga am xalaat te li ci gën a am solo moom mooy application yi ci ëpp maanaam biñ ci taamu ñun boobu moom da ngay mën a jëlaale note boo xamante ni wax lay nekk wala photo wala nataal mu nekk loo xam lu am solo. asalaamaaleykum dalal leen ak jàmm ci Xarala Academy mbokk seen Xarala Academy tey dañ leen di xamaleeg ñeenti application yoo xamante ni am solo lañ ci booy jël note application boobu bis njëkk moom mooy Google Keep mu nekk benn application bu simple bu neex a jëfandikoo boo demee Google Play Store di nga ko fekk foofu di nga mën a jël ay note di nga mën a jël note audio texte ak tamit image waaye tax kaa avancé lool. benn bi stop moom mooy Microsoft 365 boobu pour ñi nga xamante ni dañuy jëfandikoo Microsoft la gën a ñor. benn bi stop moom mooy Simple Note boobu tamit mu nekk application bu yomb bu simple bu neex a jëfandikoo waaye taxu kaa jëm kanam lool maanaam amul yenn fonctionnalité yu avancé yi lool. bu mujj bi nga xamante ne moom lañ si taamu moom mooy Evernote mu nekk benn application moom ñu koy jëfandikoo bari nañ lool. Evernote dalay may nga mën a jël ay notes yoo xamante ni audio lay nekk maanaam da ngay wax yeneen notes yoo xamante ni photo lay nekk da nga koy photo ak yeneen notes yoo xamante ni da nga koy bind mu nekk loo xamante ni lu am solo benn application bu may conseil ñëpp laaj bés moom mooy lan ban ci application yi ngay jëfandikoo bu nekkee tamit doo si jëfandikoo ban application ngay conseil wala moom ngay recommander ñi nga xamante ni ñoom ñooy seen Xarala Academy def ko ci commentaire yi merci bu beneen yoon ci beneen vidéo